kon na ngeen dalal seen xel wa tilkal ayyaamu nudaawilhaa bayna naas da ngeen am ba doy xanaa ku bañ a sellal ci yéen waaye ku tegu siraatul mustaqim ci mbooloo mi danañu am ba doy la buñ demee danañu am bu ñu demul ñu andil leen na ngeen góorgóorlu rek fi ñuy dund ni jalaal la nga am doomu de jalaal la nga béy tool bi yàqu jalaal la nga feebar amu ordonnance jalaal la nga liggéey ñu dàq la jalaal la nga am jëkkër mu fase la jalaal la nga am jabar mu daw la jalaal la nga am sëriñ mu jox la gannaaw jalaal la jalaal dafa metti ci nit kese yenn jamono yàlla teg la jalaal déglu la da ngay caalit wala da ngay omoto boo gëmee yàlla téye na li ay fanu yàlla la mu andi la jamaal jox la alal jox la ay doom jox la ay soxna jox la ay oto ngay baagante rek mu seet ndax da ngay damu di puuka réew wala da ngay sant yàlla la in shakartum la azidannakum bu jalaal dikkee caalitoo jamaal dikk fuuyoo yàlla jox la kamaal yàlla na yàlla may kamaal nag bu la ko yàlla may foog ngay kenn ci ñeenti tur yi ganiyu doon borom am wala kabiru nga yàgg fi lool ci ay fan wala ngay aalim di borom xam-xam wala malik ngay buur ñeent yi mooy àddina yow doowoo buur doowoo borom xam-xam doowoo borom alal guddoo fan loo doon dangaa ñëw rek téye àddina ñeneen di fees kon muñ leen ku ci nekk ci jalaal bul caalit ku ci nekk ci jamaal buy fuuy aynul kamal mi ngi ñëw ñetti na ngeen ci bàyyi xel xisaabun ñett bàyyi na ngeen ci bàyyi xel xisaabun azabun iqaabun ad dunya xalaaluha xisaabun wa xaraamuha azabun wa shubhatuha iqaabun ñetti rek moo fi nekk àddina li fi lew yépp xisaabun dañ la ciy réglé foo ko jëlee ku la ko jox noo ko amee danga doon lekk bàyyi sa dëkkandoo bi sa doom bi feebaroon nga tere ko dem jox ko sa jongo ma jële nga téye sa bopp ci kii dem jox sa bopp kër nga fasante nit kóllëre ba mu wóolu la nga jàmb ko dem defi kële li leew àddina yépp xisaabun la dañ la ci xisaab ana kan la yàlla di xisaab nga mun a luppe bu mbaaxam ñëwul amul wa xaraamuha li xaraam ci àddina nag azabul mbugal la ay sàngara ay góor jigéen ay wor ay wuruj fen karabaane yépp azabul mbugal la ñetteel mooy li lënt baax na baaxul nga ne carax ca biir lew ne lewul nga def ko bu ma ko defee ma wax astaghfirullah bu ma ko defee ma saraxe loolu iqaabun njatamal la kon lan moo fi nekkati xisaabun réglé azabun mbugal iqaabun njatamal kon nañu góorgóorlu bu baax a baax maa ngi sant ñëpp maa ngi gërëm ñëpp yàlla na yàlla fay yàlla bu yàlla tas yaakaar yi pàkk bi bés na dikk foo toll nga gis étage yi ci kaw yàlla nangu na loolu mbindeef mënu ci dara ma fekkee ak ma wute moo ci yam sooro yi li fiy jóg ci ay sooro bëri na yëpp jàkka lay doon bii jumaa lay doon incha allah da ngeen ci julli la tatal xulan na da ngeen dugg néeg bi jaamu ci yàlla ngeen ànd ak xel bu dal bu kerogee yal na yàlla fay leen yaa rabbi li ngeen di ñaan yëpp dégg naa ko sëñ bi yàlla na fi yàgg sëñ bi déedéet sëñ bi xas ngeen xam yoonam fi mu jëm déedéet taalif na waare na jàngale na tukki na kii daj na lu nekk xam ngeen fi ma jëm ki ma leen bàyyil ñi ma leen bàyyil man bàyyiwu noonu ma toll foofu la kon maslaa moo des rek waaye lépp mot na bu ko yàlla defee tey baax na bu ko defee suba baax na li Cheikh Abdul Qadir Jilani waxoon
liqaawul habib bil habib yow nga ne bëgg nga yàlla te bëggoo dajak moom loolu mënta nekk déedéet liqaawul habib bil habib soppe bu nar a dajak xaritam la maa ngi yaakaar ba su may dajak borom bi bu ma waafee ci kanamam alhamdulilah mun na ma xoolee bati Seydina Muhammad seet seen mbëggeel ci man jéggal ma jéggalaale leen alhamdulilahi rabbil alamin dégg ngeen ay coow yu nekk bu kenn xeex ci yéen bu kenn xuloo ci yéen ngir sama jëmm ji déedéet bu fekkee man sama loraanga mooy tax diina am njëriñ man accepté naa ko ci la bokk baay ci la bokk ci la bokk lépp lu may daj man te diina bee tax baax na Samori Touré dañ ko bëggoon a rey mënuñ ko rey dañoo tàngal liquide sotti ko ci la dee te kii cheikh la woon ci tariqa Cheikh Abdou Qadir Jilani li ñu teg kooku musuñ ma ko teg Omarul Muxtaar ca Libi buum lañ jël def ci baatam taxawal ko ci kaw tabrier jëñax tabrier bi mu daanu baatam des ci buum bi ci digg dëkkam ngir lislaam xayrul xadim ñaata at mi ngi ci géej gi 1895 ba 1902 mu ñëw ñu yóbbu ko gànnaar ba 1907 mu ñëw ñu yóbbu ko ci Cayeen ba 1912 ñu andi ko njaaram ba 1927 sëñ Touba fan la noppaloo waaye tey bool yi gën a niin poos yi gën a fees Touba la nekk Alpha Yaaya Diallo maam la ci man kenn ci ay baayam mooy Cerno Abdul Karim Diallo moo joxoon wird Tijaniya ca Ngawle ca weti Podor mu jox ko Alpha Mayoro Wele moo ko jox Cheikh Amadou Fouti Tall mu jox ko Alpha Mayoro Wele mu jox ko Alhaji Malick Sy doomam Cerno Modi Ibrahim moo jox wird Tijaan maam Alhaji Abdoulaye Niass mu tasaare ko penk ak sow te kii dañ ko takkoon ci gëléem toj ko ci Nouadhibou ñu naan ko Cap Blanc léegi ñu naan ko démb ñu ko doon naan Port-Étienne léegi ñu naan ko Nouadhibou ci 1912 dañ ko yeew ci gëléem tas ko est-ce que loolu dal na ma man déedéet Seydina Omar dañ ko rey ci biir jàkka Ousmane dañ ko rey deretam tuuru ci kaw kaamilam soxnaam daal di yuuxu ñu dagg ay baaraanam lépp tuuru ci kaw borom kër Aliou noonu lañ ko reyee Al-Hassan Al-Hussein di watu guddi na sa nopp mucc mënta nekk waaye naa yegg yàlla kenn du ma baatal kenn du ma xas kenn du ma ŋàññ déedéet luñ ma teg bu kenn xuloo bu kenn ŋàññ suñu maam daara fii ci Kaolack nee na li ma déggul mooy sukk naa am doom kàddu gu bon bu nekk dégg naa ko waaye xam ngeen ki may wax kenn rek la foo dem ci àddina bi ñu ne kii taalibe bu topp sénégalais la moom rek la ay million ngi doomi aadama ñoo ko topp kooku bu demee bay naan li mu déggul ci àddina mooy sukk na am doom kon ana keneen moo tax ba ñu caricaturé Xaadimu Rasuul ci at yële daaw wala daaw jéeg def ay dessin ne Sëñ Tuubaa la man waxuma ci dara lu tax comme mooy Xaadimu Rasuul foog loolu dal ko li dal yonent yi bu ko dalul woon man damay sikk sàkk waaye li dal yonent yi dal na ko kon dëgg la Xaadimu Rasuul la baana li kulli man lahu wilaaya yàggale leen kaw nii li rabbil alamin aaya moom Sëñ Tuubaa moo ne képp ku am toqantal ci xam yàlla xam nga ne man kéemaan laa ci kéemaanu yàlla dégg ngeen ba ma fi waxee Saint-Valentin dama koy leeralaat man sama sago kenn du dugg safara ñépp dañuy jéggi seeraat dugg aljana lu réer ci juddu feeñ ci jikko man julli di laa doon waxal waxuma ak jullikat yi jullikat ak julli du benn walan tarda ankal yahudu wala nasara hatta tattabia millatahum yahud du jikko du nit du xeet jikko la nasaraan du xeet jikko la xayril maxdubi alayhim wala daalina mooy ñooñu
ak lu ñu wax lu réer ci juddu feeñ ci jikko loo xamul cosaanam seetal doxinam labbe yi seen kilifa yi ay pap ñépp ay romain lañ doon ki génn doon beneen kër mooy Jean-Paul II kooku polonais la seen capitale di Varsovie li ma lu set wecc lay wax bind naa ci moom Varsovie mooy seen capitale polonais la ki ñëw ci gannaawam mooy Benoît XVI moom allemand la seen capitale mooy Berlin ki ñëw seen gannaaw mooy kii Francis wala François moom argentin la am na lu mu tàmbaloon di def man maa ko taxawal man maa tollu sañ taxawal ko mu ne képp ku demati Europe bu nangoo doon catholique nañ ko mooy séjour moodu yëpp bëgg a dugg ci catholique ngir ñu am séjour boo amee séjour salaire boobu nga dee ñu paasal la ñoo suul si la bul yem ci ñu suul la saañ de nañ la suul ci kaaba gi doo mucc ngir kayitu àddina ngay bàyyi sa diina waaye gisoo bàyyi nañ loolu combat bi du Sénégal combat bi àddina la du Sénégal moo tax may résister man àddina yi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am na pape bi ñu tuddee Benoît XVI dafa démissionné parce que ñu ngi ci église yi dañuy jabaroo xale yi dañuy tëdd ak xale yi mu tere leen mënu ci dara mu démissionné moom Benoît XVI kan moo njëkk a démissionné ñi ci des ñett dañoo dee fekk ay pape lañu waaye ki njëkk a démissionné mooy Grégoire XII moo njëkk a démissionné ca 1415 ñu teg ci juróom-ñaar fukk at ak juróom 77 ans ñu soog gis Amérique li yàgg na Amérique ki ko njëkk a gis ci tubaab yi mooy Christophe Colomb mi ngi départ dëkk bu ñu tuddee Palouse ci Espagne ci le 3 août 1492 mu yegg fi ñuy tuddee tey San Salvador di capitale El Salvador ci le 12 octobre 1492 li may wax dama ko maîtriser du benn këyit bu ma yor jël leen appareil ngeen vérifier léegi lii dama ko jàng dama ko dund pap bi maa ngi toog a moom 83 netteel naa leen ko ci laa ko laajee ma ne ko est-ce que nit ku ñuul dana mës a nekk pap li ma wax duma ko mës a nettali mu mag ki àndoon mooy cardinal Gantin nit ku ñuul la bu pap bi doon génn mooy jiitu waaye dafa ne bu ma la njëkkoon a gis fekk nekkuma catholique du ma nekk catholique damay topp l'islam ne diina gi li ma ci gisoon ak li nekk du benn allahu akbar allahu akbar laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah dafa ne bu dee buñ ko rob Saint-Siège mooy ca Vatican nañ ko delloo réewam moo tax ba mu dee dañ ko andi fii benn dëj bi dew ma ca booba nekk naa nitu diina démb nitu diina laa woon waaye dama doon jàng tey nag dañuy jàpp diina ci man bu ma demee jaale ji ñu ne sëñ bi dafa jaale si kilifay kër catholique ñu bàkkaat fekk kóllëre moo ma doon yóbbu rek président bi keroog moo ko teewee mooy Boni Yaay ki ñëwoon fii ci vote yi foog naa demagul wala dem na Boni Yaay ñibbi na waaw mi ngi woon fan yi keroog dëj bi teewee na ko boobu soldaar yu ndaw yi dañ leen di tere ñu takk jabar soldaar yu ndaw yi dañ leen di tere ñu takk jabar ndax bu guerre amee officiers yu ndaw yi ñooy gën a jeex officiers yu mag yi en général dañuy dem dañuy joxe ay directives soldaar yu ndaw yi bu ñu dee kon jigéen ñi amul jëkkër dafay bëri jirim yi dañuy bëri gisoo léegi Irak 7 millions ngi jigéen yu seen jëkkër dee 3 millions ay veuve Irak ba démb maa ngi koy laajte pour ma wax leen lu wóor ay jirim juróomi millions ngi jirim ñoo am Irak kooku charge la ci réew 5 millions orphelins 3 millions veuves lii dafa bëri 7 millions ngi jigéen yoo xam ne ñëpp seen jëkkër dee na ci guerre bi juróomi millions ay jirim ñëpp seen baay dee na ci guerre bi Europe ba mu nekk ci biir guerre ñu ne soldats yu ndaw yi bu ñu takk ngir bu ñu dee dëkk bi dafay am ay jirim ay veuve ki ñu tuddee Saint-Valentin labbe yépp sabadoor yu weex lañ doon sol takk seen ndigg ak lu ñuul wala lu xonq kon boo solee lu weex génn ci lëndëm dañ lay xàmme ah
moom moo njëkk a sol rouge noir ngir bu génne guddi ñu bañ ko xàmme. kii kàccoor la te dafa doon jiite église bu waaree ba ñoom ne sëriñ la sëriñ bëccëg waxambaane guddi xam ngeen li may wax waaye bu guddee rek mu daal di sol mu daal di déguisé wu génn. fleur la doon wax ak soxna si fleur dafay wax am na fleur bu ñu tuddee belle de jour mooy tey yëpp baax na belle de jour am na fleur bu ñu tuddee méget am na fleur bu ñu tuddee arécoria am na bu ñu tuddee flamboyant dafa doon taxaw ci ginnaaw couleur bu ko sànni rek ndaw si dina xam lan mooy signam ak fan la nekk. lii moo andi fleur Saint-Valentin est-ce que lii baax na lu sosu ci njaalo ndeke mi nga ànd soxna si ba mu ëmb mu ragal bu lii feeñee église dana am gàcce ci la defee benn waare mu ne soldaar yi sonn nañu ci soxla jigéen bés sàngam na ñépp génn ci camp bi kenn ku ne kuy sa coro na nga fanaane foofu daggal na lu bon bu ko ñépp doon def du tax mu baax lu baax bu ko ñépp bàyyi woon du tax mu bon keroog ba ñu wàccee ci dëkk bi ñépp ëmb keroog mbokk yi est-ce que lii baax na xeeti Muhammad di def lii ba koy feetu di ko teg ci ay rajo di ko teg ci ay télé ëllëg boo dajeek Seydina Muhammad yow kott sa bàmmeel foo jëm lii ba ma ko waxee mel ni cin bi dafa bax kuddulus bi réer sëñ bi nangam yëpp encaissé naa ko waaye dama ci kontaan ñoom dañ ma dimbale ñu médiatiser ko naratoon na jàll sa waaye ñoom ma dimbale ñu jàll ñëpp dégg nañ ko man loolu laa ci bëggoon bu yowmal qiyaamate ma ne Muhammad waxoon na ko balligu anni walaw aaya Muhammad waxoon na ko jàll na man du ma yàkkamti am na ku nekkoon fii ci Hollande kooku ni ma sonne woon ci moom dafa ëpp sax tubaab la député la woon mi ngi nekkoon seen assemblée dafay bind téere di saaga l'islam di xas ak boroom xam-xam bu rëy la waaye xam-xamam yépp saaga yonante bi saaga alquran ñu ne kii na nañ ko ñaanal waay ma ne déedéet buñ ko ñaanal buñ ko ñaanal mu yàqu nañ ko ñaanal mu defaru li mu gis bay saaga l'islam na gis lu ko gën bay defar l'islam ñu ko tuddee Yuraan Fay waxuma Fay de tubaab la seen capitale mooy Amsterdam ak Rotterdam waaye ci mois de octobre ci la tuubee tuub na député la ba mi ngi bindaal ay téere li mu waxoon yépp mu dingataat boppam sànni ko ne rek l'islam dañ ko xamuloon ne boo xeeñte lat ko lañ ne amul xet yaa soj mu ne moom dafa sojoon tuub na ci mois d'octobre bi la boo gisee neel bi mu yore ci neel bi da ngay foog ne tali Dakar bi alhamdulilah jaa ngeen jëf ñëpp ree nañu kontaan bu ëllëgee bu ngeen di déglu lii dafa leen di giifal ndax yàgg fi mun na am waaye des ba dàkk mënta amati yal na yàlla fay leen kon yooyu lii laa bëggoon a leeral na ngeen xam bu leen ci xeex bu leen ci xuloo nañu saaga ndey saaga baay saa su nekk dafa am benn journaliste buy ñëw wala benn nit ne man de waxoon naa la nangam bind naa nangam ci journal bi xasoon naa sa doom xasoon naa sa jabar xasoon naa sa nangam waaye dañ ma yebal na naa bind de ma ne ndax fay nañ la ma ne sëñ bi fay nañ ma ka kii mbaa bëri na tuuti waaw bëri na tuuti sa ceeb tooy na borom daal di rus ne tekk ma ne bu ëllëgee seeta fu mu gën a naqadare nga daggaat foofu waaw comme si yow mooy baaxal sa mbir defaatal rek man dama dikk pour musal si jaam yi dikkuma ngir toroxal jaam yi gisoo fan yëpp maa ngi naan nag ma seetal ndax danañ gis catholique ma boole ko ci puus yi am na waaw man seetuma diinay nit yonent yàlla la Muhammad la yàlla yebaloon te yàlla du ko ne rahmatan lil alamin même jën yi ci géej gi yow Muhammad lañ koy laaj même melentaan yi daañ la ko laaj même ngañ yi di naaw daañ la ko laaj kon balaa ñuy foog ne kii jullit la du defal catholique yi déedéet lii gaare ci ay siis lan moo ma ko defloo dama doon dem Kaolack ñëw bay dugg ma fekk buntu Puy-douze lépp mi ngi fees ci ay puus-puus maa ngi jéggalu tudd gi may tudd du xeeb leen waaye pour mu leer
jotaay bi dafa am ñu bëri duñu ay wolof waaw ay lafañ maa ngi jéggal te yàlla tax ma fekk puus yëpp ay lafañ toog ci ma ne leen mbaa jàmm la ñu ne dañuy teertu Monseigneur Théodore Adrien Sarr mi ngi may dégg mi ngi nii Dakar mu ne dafa dem ma ne lu tax ñu ne dafa demoon Vatican ñu def ko cardinal mooy ñëw ñu koy teeru ma ne waaye yéen gënu leen dëgër bopp catholique bu ñuy yégal garaatam lu ci jullit di wut ñu ne suñu puus yëpp moo ko jënd jox man damaa risqué taxawuma damaa dem bu doon kuy gàmm joxe fukki puus kuy ziyaare joxe fukki puus kuy màggal joxe fukki puus kuy cant joxe fukk est-ce que lafañ dana amati waaye ñu ngi jàng tàllal leen loxo yi fatiha salaatu fatiha pu déedéet defal luy jëriñ doomi aadama lii rek la ah kon puus yi danaa wax ñi ma leen tuddee léegi gisante bi rek doy na danaa wax ci ñi la ma leen tuddee conférence bi dootul ko ma cant yàlla rek moo ñu fi dajal waaye li ngeen dégg mooy yoon bi rek de ñaareel bi fi may tegee mooy fan yi yéen ñëpp ngi dégg ne sëñ bi dafa contre politiciens yi dafa seexlu politiciens yi seen alal déedéet seexluwuma kenn man duma seexlu nit déedéet gouvernement bi yëpp samay doom samay sët samay jarbaat samay doom bàjjen samay doomi nijaay samay sët samay am di jàmm ñoo ci nekk waaye mbokk yi léegi Macky Sall bu dikkee tey laa koy soog a tudd ci kaw bañu ma ko de yaayam sama wóllëre la woon yaayam bu ñëwoon ci man bu kontaanee daf ma ne banam góor ko sama càmmeñ bés bu tiite mu ne ceer na mi ari de sama sëriñ ñëw na nu ma koy bañe yaayam bi tëdd ci bàmmeel laa gis man gisuma ko moom bu Macky Sall dikkee jox ma enveloppe ne dama bëgg ma am 2e mandat mooy bu ma wàcc kooku génn Idrissa dugg jox ma enveloppe damaa bëgg mu wàcc ma yëg nga téye kooku war nga kenn nitu yàlla du wor nitu yàlla du wuruj nitu yàlla du fumiste nitu yàlla du ràmbaaj nitu yàlla du karabaane bu ma nekkul nitu yàlla it maa ngi bëgg a bokk ci ñoom Sonko dikki jox la nga ne ko fatul naa la fatuloo ko fenn waaw kooku génn ma dikk daal di dikk toj naa réew waaw maa leen ma tuuti waaw ma dikk daal di dikk wax baatam boobu dootuma ko wax comme yéen gi dootuma ko wax de comme kontaan ngeen loolu laa ci bëggoon parce que tension bi yéeg na dem ngeen ba xamatu leen fi ngeen toll waa léegi ma di ko daal di dugg yëkkati am la jox la nga jël kooku ne defal naa la xalwa ban xalwa keneen ki dikk nu mu tudd ok alaaji Issa Sall moom tam jox la dara nga ne ko ci ñetteelu kees bi laa lay dugal yow waaw dem naa ci bàmmeelu diw ñaanal naa la fa gis naa sa tur yow yaay nangam wor nga wuruj nga karabaane nga naafeq nga man bëgguma bokk ci ñooñu jëluma dërëmu kenn ci ñoom kenn ñëwul sama dëkk ku ma téléphoné na maa ngi ñëw mën a jéggal ma fukki billet Makka yu ànd ak seen devise yàgg sa mbooloo ngeen aji ma ne doy na aj naa fukki yoon li ma umra mënuma ko nettali doy na ma des ak yàlla comme ku ëmb sa sànqal ëmb sa kersa yóbbu leen seen sànqal ku la abal bët xoolal la fi ko neex bàyyi leen ma des ak sama yu naqadi yi waaye seexluwuma waaye bu doon ay homme d'état lañu danaa jëflante ak ñoom waaye ay homme politique lañu du nee na ñu ngi gas poori Kaolack bi balaa ñuy gas poori Kaolack bi nañ dundal Linjaan mi ngi ni di réew mi yëpp fi lañ doon ute boo romboon Linjaan da ngay foog ne Dakar Arena la wala Arena Dakar la Dakar Arena boo romboon Linjaan da ngay foog ne yaa ngi digg boulevard Général de Gaulle ci Dakar allée de Centenaire wala yaa ngi Champs-Élysées ci France wala yaa ngi Kremlin ci Russie
wala yaa ngi nekk Maison Blanche ci Amérique ah boo gisoon Linjaan da ngay foog ne fii aljana la ngir lumière, da ngay foog ne luuma bu tas la. tey Linjaan dafa mel ni cimetière. ñaata ñoo ci dem Makka, ñaata ñoo ci am soxna. li ñuy gasee port bu kaw la population dañoo xiif, nañ leen defar li changé bu yeboo mu doon ay chinois weer bu nekk ñu changé ko. nañu jënd gerte baykat yi, ñu ne gerte gi dafay joxe cancer, suñuy maam cancer ñu suñuy bàyyi cancer. tubaab yi dañoo dem ba am tournesol, léegi nañu yàq suñu économie ba tey ñu topp leen. li rakk la li xale yi naan nañu am xel, nañu am xel. naxaate yi moo ëpp. man buñ dul nax population man duma mës a wax ci politique, man duma politicien, diingatuma kenn, mais injustice moo baaxul. barke démb seen kër yëpp ay néegu nappal la, tey ngay tabax ay R+3 du benn du ñaar. population bi di gën a dellu gànnaar. seeta Linjaan mi ngi ni usine bu mot sëkk, ay machine am nañ ko réparer, nañ jënd ay machine yu bees, def fi ay raffinerie, def fi ay décortiquage. Sine Saalum yëpp liggéey, Casamance yëpp ñu ngi ci dëkk yi, Fuuta yëpp ñu ngi fi. lan moo leen fi andi? teraanga bi nekkoon ci diwaan bi. li ngay gasee jëdale réparer li. waxuma ne gas bële baaxul de, déedéet, avancement laa bëgg, mais li na këtt na jonn, lu na këtt na jonn lañ koy fajee. yal na yàlla sàmm leen, yal na yàlla aar leen, yàlla bu yàlla tas yaakaar yi. lii rek la li ñu naan dafa contre politicien, contre ma kenn, waaye injustice moo baaxul. buñ defee lu baax ma ne lu baax la, yokk leen. buñ defee lu noonu ma ne baaxul. ay gone ngeen, bàyyi leen li def li, jël leen li ngeen bàyyi li. lii rek laa ci nomm, waaye diingatuma, xastewuma. ñi jël seen alal jël nañ ko, waaye ci mulk la ñuy yem, waaye bi ñu am malakut. wallahi képp ku jël alali doomi adama nax ko, mun nga am mulk waaye doo am malakut. tabaraka lazi biyadil mulk, subhaana lazi biyadil malakut. mulk mooy mun nga am jàkka bu rafet, waaye doo am wilaaya mukk. mulk mun nga am ay jongoma yu taaru, waaye doo am wilaaya mukk. mun nga am ay pulaaye